asalaamaaleykum mbokk yi safo seetaan GTV 72 dal leen ak jàmm foofee ci département Guédiawaye ca commune Sam Notaire Fat ñooñee di OIS kuréel googee kat ci 8 mars bi amal nañu pap lël fas yéene sargal jigéen ñi waaye nag yooyee jigéen gën a yaatal loole di OIS kookee di Babacar Ngaraaf Mbaye yëkkati kaddu gën a waxtaan ci naka lañ mën a gën a yaatale lii di OIS njàng mi fi mu nekk tage tembe ak lii di mbënd mi di wax ni kat demu gaal gi metti na lool kookee di jigéen ju man góor ñu gën ko xam ci Adja moom di présidente boobee yëkkati nay kaddu ci wax taxawaay ci jigéen ci société bi duñ def lu dul teewlu kaddu yëpp ci taxu si ci micro Bafal ma ñu fa teewal. asalaamaaleykum man maa ngi tudd Moussa Ndaw nekk professeur Seydina Limamou Laye bokk ci organisation des instituteurs du Sénégal. waaw en fait dem moo nekkoon journée internationale de la femme sur EG sax jàpp ne dañ ko waroon célébrer le 9 parce que le 9 mooy fàttaliku waa Sénégal talaatay ndeer maanaam muy wane njàmbarte faamu ndeer yooyu nga xam ne dañoo préféré woon sacrifier seen bopp bañ ñu def leen ay esclaves donc loolu ñu wane ne njàmbaar musul jóg Sénégal rafet na ci jigéen ñi maanaam ñu waroon donc mandat la gare ñun waa Sénégal journée bi le 9. donc tey dañoo choisir benn thème bu am solo bi nga xam ne dafa lëmbee Sénégal maanaam muy immigration clandestine maanaam tukki bu sori boobu nga xam ne dañ koy def ci anam yu rafetul wala yu jaar yoon ñu lëkkale kook at njàng xale yi yàqu ñu ne nag ñun lan moo ci war a doon wàllu jigéen ñi at lan la ñu war a sosoo pour mën a xeex en fait kii boobu quoi daal jéey nga xam ne commencé na yàq réew mi daal. donc ñu waxtaan si ñu gis ne maanaam li ko indi bari na te li mu en fait jur ci ay ci ay jafe-jafe bari na ñu gis ne tam aussi pour ñu saafar ko dañuy may jigéen ñi dooleel leen jox leen ay jumtuwaay ci ñu mën ci am ci taxawaay bu mucc ay rawatina jigéen ñu enseignants yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci école yi ñoo nekk itam ci kër yi te xam nañ ne kër moom bu fa jigéen nekkul yor mi day jafe moo tax tey ñoo nañ ci waxtaan pour gën leen ñaaxaat pour gën leen motivaat ñu mën a xool fan la ñuy jaar ba ñu mën a loolu ñu nga xam dañ koy dund mu nekk jafe Sénégal ñu xool na lañ koy saafarawee. waaw rôle jigéen moom je pense que kenn umpale ko quoi la preuve bu nekkulee kër ga pour ñu lekk day jafe donc cool yi góor gi bu ñëwee lu mu jàmbaar ay omelette ak yooyu lay def mais lekk bu baax mënu ko toog yëre itam bu setee ñoom la xale yi aussi itam seen yar aussi li ci ëpp ñoom ñoo koy def parce que góor ñi duñu toog donc bu ñu gisee loolu yëpp ñu bëgg société bi teguwaat ci yoon parce que société bi bëri na ay rëq-rëq ay jafe-jafe nekk il faut ñu doolee suñu jigéen ñi parce que tey ñoom bu ñu nekkulee kër gi daanaka dafay gent te ñu gis ne bëri na Sénégal lu ñu fiy lijjanti jigéen la ñuy jiital pour mën a sotti donc bu ñu bëggee mbir mi saafara ko ñu bëgg leen teg ci benn côté bëgg leen boddi du sotti donc ñoom lañ si mën a jiital accompagner leen bañ leen seetaan jox leen ay jumtuwaay jox leen aussi li war pour que xeex bi mën a antu moo tax ñu ni jàpp na ñun suñu syndicat xeex bi dañ ciy jiital jigéen ñi parce que ñoom fa seen loxo mën a egg ak ñoom kaddu gu ñu mën a jibal ba nit ñi déglu leen ñoom am nañ ko lu ñuy góor am ko mais ñoom je sais que ne ñoom bu ñu waxee ci lay nit ñi gën a am léegi nit ñi gën a sensible ci lay nit ñi gën a teewlu vraiment pour may leen nopp te loolu bu ñu leen may nopp rek je sais que ne saafara dina am quoi moo tax ñu jàpp ne jigéen ñi combat bi ñoom ñoo ci war a jiitu elles doivent être à l'avant-garde du combat loolu la ñu wax quoi. waaw loolu moom adresse bi moom pour waa état bi la parce que dama jàpp ne sunu politique publique yi buñ ci gënee mën a fësal jigéen ñi dina gën a baax bien que am nañ ay ministère wala ay services wala ay direction yi nga xam ne ñoom lañ leen dédié mais jàpp naa ne war nañ gën a mën a jege école yi parce que ñaa nga fa war nañ gën a jege bërëbu liggéeyukaay war nañ gën a mën a jege mbootaay parce que ñoom ay mbootaay góor ñi daanaka amuñu ay mbootaay
ñoom ñooy rencontré wu ñoomay waxtaan si seen biir daanaka nga koñ bi boo amee problème ñoom ñoo koy njëkk a yëg ñoo koy njëkk xam te ñoo njëkk di saafara donc ñoom bu ñu bëggee ay solution am ci suñu dundin li nga xam ne jafe-jafe la ñu koy dund maanaam xale yi du suux si géej dañ leen di mën a dooleel dañuy mën a maanaam jox seen gëdd ñu mën ñoom def terrain bi ça fait que nit ñi gën a dellu ginnaaw même bu dakkut dana gën a wàññeeku quoi man loolu laa gis quoi. Bon xam ngeen le 8 mars dafa doon la journée internationale des droits des femmes presque partout dans le monde mu doon lu nga xam ne jigéen aussi toujours dafa war di jóge point bi mu nekk chaque année war a mën a dem dans un autre point. tey bi nga xamee ni aussi jigéen waratut a des si kër mais war na am beneen engagement bu nga xam ne ni war na ko mën a jëmale kanam ba mu gis si aussi la famille. non non décentralisé wuñu OIS dañoo bëgg la section féminine dafa nekkoon au niveau de la zone de Dakar te suñu ne syndicat pour man du Dakar kese ndax le syndicat y a beaucoup de femmes yu ngay nekk ci biir te ñooñu ñu ngi ci les régions loolu moo tax SG bi mu njëkkee ñëw premier objectif am bi mu am mooy ren su sañoon sax journée bi duñ ko defee au niveau de Dakar léegi peut-être dans les jours à venir nous allons essayer de faire une tournée nationale dans les régions pour monter les sections féminines inchallah nga xam ne dans chaque région dinañ fa mën a am une présidente bu nga xam ne peut-être la région de Dakar moo koy coiffé. waaw di leen remercier waat rek ndax déjà soo ne institutrice ne femme de développement nga xam ne c'est quelque chose nit balaa ngay mën a doon femme de développement foog nga instruite te man pour man loolu rek tënk na yëpp donc dañ la ñuy gën a ñaax rek ñu gën a jël ñu gën a mettre la patte ñu gën ko def incha allah. waaw comme doléance bi ñu sànq am na benn plaidoirie bu monsieur le SG waxoon le secrétaire général sortant ndax suñ ne femme mooy ki nga xam ne nii mooy jur femme mooy yaay femme mooy bàjjan femme mooy lépp. En tant qu'institutrice maman, des fois, nous tous nous avons des enfants. Donc, plaidoirie boobu doon na lu nga xam ne yitteel nañu. mooy suñu sañoon dans chaque école su seen état mënoon jàpp ñu am fa benn garderie ndax des fois da ngay am une bonne nga bàyyi ko sa kër mais mënoo boole liggéey ak di xalaat sa doom di nekk ci kër ga mais su la xale bi jege woon au moins. di nga mën a am xel mu daal ba nga xam ne nii du li ngay liggéey bi nga koy def di nga ko liggéeyee correctement loolu daal suñu si jàppale woon wax dëgg yàlla doon na si suñu plaidoirie yi nga xam ne nii vraiment nous comptons à. Moi, je m'appelle Babacar Mbaye Ngaraf, secrétaire général national de l'Organisation des instituteurs du Sénégal. Aujourd'hui, bon, comme vous l'avez dit, les femmes de l'OIS, la section féminine, n'ont pas voulu être en reste dans l'organisation de la journée internationale des femmes. C'est à ce titre qu'elles ont organisé cette manifestation à laquelle nous étions conviés. Donc nous sommes venus répondre à leur invitation et nous ne l'avons pas regretté. Dans la mesure où ça a été une occasion pour nous de revenir en long, de long en large, c'est un ensemble de problèmes qui assaillent aujourd'hui notre société. Et je pense que l'exposé introduit par le camarade Moussa Ndaw en est une preuve illustrative. Immigration clandestine, dépression scolaire, rôle de la femme enseignante aujourd'hui. Et je pense que nous avons échangé sur ces questions. Nous en avons également profité, et comme l'a dit Madame la Présidente, pour faire un diagnostic sans complaisance de notre syndicat et du rôle que les femmes doivent jouer pour atteindre les objectifs nouveaux que nous nous sommes fixés. Tout à l'heure, j'ai entendu que vous avez dit que oui, les femmes devront être les leviers pour bien mener le combat. Oui. Vous savez, avant de prendre la parole, il y a le DJ qui avait introduit un morceau de chanson dans lequel on disait « On ne peut pas être dans un pays où plus de 50% sont des femmes et avec des femmes qui ont réussi leur mission, avoir la chance, nous à l'OIS, d'avoir des femmes engagées et dynamiques,
et manqué le réflexe et peut-être la stratégie de mettre en avant ces femmes-là pour réussir les défis que nous nous sommes fixés. Aujourd'hui, le principal objectif de l'OIS, c'est quoi? Massifier le syndicat pour avoir la force nécessaire de discuter avec le gouvernement et remporter les combats. Et cette force, nous ne pouvons l'acquérir sans la mobilisation des femmes. Nous avons la chance, nous, à l'OIS, d'avoir des femmes intellectuelles, mais aussi très engagées dans ce combat. C'est pour cela que nous ne ratons jamais l'occasion de leur rappeler que nous comptons sur elles pour relever les défis de la mobilisation. Quelles sont les recommandations dont vous pouvez donner aux femmes pour qu'elles puissent s'intégrer à cette mission? Non, elles y sont déjà, je pense que ça va être la deuxième partie de cet atelier-là. Ils sont en train de réorganiser la section féminine pour essayer de voir dans quelle mesure elles peuvent aller à l'intérieur du pays, parler à leurs collègues femmes enseignantes, essayer de les conscientiser sur les enjeux de l'école d'aujourd'hui et les mobiliser encore une fois pour que l'OIS soit un syndicat très fort à même de relever les défis et remporter les futures batailles. Pouvez-vous un peu revenir sur le thème d'aujourd'hui que vous avez abordé? Bon, le thème, je pense que mon ami et frère Moussa Ndaw en est largement revenu. Je ne voudrais pas faire de la répétition. C'est tout simplement déperdition, immigration clandestine, déperdition scolaire, le rôle des femmes, parce que n'oubliez pas que l'école a pour mission de former les citoyens de demain. Une société ne peut pas marcher si l'école péque. Il faut qu'on ait une école forte, capable de réussir les missions qui sont les siennes pour avoir une bonne société. Je pense que aujourd'hui, le Sénégal souffre de ces fléaux tels que déperdition scolaire, immigration clandestine. Le thème ne pouvait être plus pertinent que de demander maintenant aux femmes de quel rôle elles peuvent jouer pour mettre un terme à ce projet. En tout cas, quel rôle elles doivent pouvoir jouer pour apporter une contribution dans la lutte contre l'immigration clandestine et les déperditions scolaires. Une dernière question. Vous savez que l'OIS regorge de femmes et d'hommes. Mais dans la mesure où nous avons la chance d'avoir une section féminine très dynamique, jusqu'ici, les fêtes sont célébrées ici à Dakar. Nous avons estimé que dans un souci de décentralisation et de maillage du syndicat, il serait important que les femmes, de plus en plus, aillent dans les autres régions du Sénégal. C'est vrai que l'idéal aurait été d'organiser ces fêtes chaque année dans un département, mais dans la mesure où les moyens ne sont pas encore tous disponibles, nous préférons y aller petit à petit. Donc, dans un premier temps, nous allons décentraliser en choisissant les axes. L'année prochaine, ce sera certainement entre l'axe Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ou Saint-Louis, Louga et Matam. Mais dans tous les cas, on a décidé maintenant de décentraliser cette belle fête dédiée aux femmes. Donc, si vous avez un mot à dire au gouvernement, quel sera le mot? Nous, le mot, c'est tout simplement de donner plus de considération à l'école et de se pencher surtout sur nos préoccupations. Il y a actuellement une revendication qui terrorise tous les enseignants, à savoir l'injustice, la réparation de l'injustice faite au corps des décisionnaires. Ce n'est pas la seule revendication, mais c'est ce qu'on peut appeler la revendication emblématique. C'est la revendication. L'injustice est tellement forte, et tellement lourde, tellement blessante, que nous pensons même qu'avant d'aller aux élections, on peut effectivement trouver une bonne fois pour une solution, dans la mesure où, d'autant plus qu'on nous a toujours fait croire que le décret était sur la table du président et qu'il n'attendait que la signature. C'est la raison pour laquelle Macky Sall nous lance encore un appel avant son départ. Nous nous disons signer ce décret pour mettre fin au moins à cette injustice. Et je pense que les enseignants garderont un très bon souvenir de lui.